Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokki internet Setsima TV di leen nuyuwaat di leen ziar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex la ñu ngi leen di nuyu encore une fois ni ngeen ko bëgg rek lañ koy defee ak yéen ñu ñëw nag tey ci seen émission bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy faral di def fii ci Setsima TV tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ni mën naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllum xam-xam ndax xam-xamam bu màcc bi nga xamante ni bi yor na ko waaye tamit na mi ngi si dimbali si jaam yi ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di askan wi ci faj aajo mi ngi tudd sëñ Moustapha Fall Saltigué mi nga xamante ni bi ku ne xam na ko ci yu baax yi nga xamante ne mi ngi koy def tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum xam-xam duñ def lu dul bàyyi ko mu daal di dugg ak moom ci waxtaan bi sëñ Moustapha ñi nga lay nuyu baax. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam jërëjëfa sëriñ Touba jaaraama borom daaru jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi ñaan bu baax ci kàttanu Cheikh Mourtada moom sëñ Fallou sunu sëriñ sunu wasila yàlla na fi yàgg loolu te wér di ko ñaanal baax sëriñ Cheikh mi nga xamante ni mooy sëñ Amdi Moodu Menda xalifa général di Baye Fall sunu borom yàggal ko fi di ko ñaanalit sunu toppee sunu xarit muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall gaynde Xelkom jàmbaari Xelkom doone sëriñ Cheikh Fall Baye góor sunu borom guddal fanam yëral cëram di ko ñaanal Cheikh Moustapha mi nga xamante ni kenn la ci man muy Moussa Mbayal la moom mi nga xamante ni moo ni woon mission bi nu mu toll dinañ ko ànd li ngay def dina barkeel ñoo ngi leen di siyaar seen télé bu mag bi Setsima TV tafadalan jërëjëf. macha allah sëñ bi tey nag waxtaan bi dañ koy tàmbalee ci actualité waaye tamit nag ci people ñu ñëw ci people ba pare sax ndax ki nga xamante ne bi moom moo di Bril ak Dieyna marié nañ semaine bi passé mu nekk nag li nga xamante ne def na tour ci internet bi wax ji bëri na loolu sëy bi tamit nag nekk na sëy bu barke waaye nag ñu bëggoon xam exactement sëñ bi sëy boobu lan nga ci gis actuellement. waaw ku baax mu mel ni jërëjëf sëy boobu daanaka bari na coow gis naa tax ñu ne bokk na ci meilleur mariage yi xaw ma organisation yi waaye ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala sëy bii ni ko cat gàttandoo ak nin ko teel a waxee ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala buñ ci ñaanluwul yàqu-yàqu dina ci am. waaw sëñ bi dafa am cat te xale yi dugg nañ ci mu dugg ci coow loo xamante ni daanaka ñoom seen tabixa ñaanluwunu te Dieyna am na lu ko toppoon am na ñu ko doon topp am na nit ñu ko doon bëgg xeex la xeex boo xamante ni taxawul parce que góor ñu bari ñoo taxawoon ki ko jël nag jàmbaar la ndax la Ablaye Wade doon wax rek fukki bukki moo mën génn gaynde waaye laaw la moom bay njëkk a song seen sëy bii fi mu toll Dieyna Baldé ak ngóoram soosu bu ñu taxawul sëy bu gàtt la boo xamante ni ña ci doon xeexu suuf bi arrêté wul ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala salaamaaleykum maaleykum salaam lay doon moo tax ma xamante ni seen sëy bii nañ ci jóg nañ ci ñaanlu bu nu bëggantee daal te mu jaral leen sëy bi ubbeeku na cat te bunt bi mu taxawee ak ni nu ko defee buñ ci ñaanlul génne ay sarax tabee sëy bi lu gàtt lay doon ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. sëy bi sëñ bi su ma la tëggee maanaam ci kan lañ gën a taxaw actuellement fu mu toll nii pour mu yàqu ci moom. waa ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ndaw si nga xamante ni moom mooy sëy muy Dieyna maanaam moom ay mbir yi nga xamante ni ñoom la bokkal li muy liggéey gis naa ci ay xeex te bàyyiwun ko ñi nga xamante ne ñi ci kaw waaw ñi ngi ci kaw Dieyna ne ci moom te maanaam faru rab bi ne ci moom ba koy def bopp buy metti boo xamante ni ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala bu ko daanelee da koy bëgg a yóbbu yomal xiyam loolu bu dee am na dina ma seetaan bu dee amul dina ma seetaan ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala rawxaanu rabam boobu waroon na ko ñaan loolu ba mu bako ba mu denc moom mu soog a dugg ci sëy bi waaye nii ña mu bokkaloon yëf yi ak ñi nga xamante ni gàntal nañ sëy bi ak ñi ko doon bëgg ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala bu ñagul sëy bi taxawaat ci sëy bu gàtt la sëy bu fi jaaroon la ñu naan jaaroon na fi ndax sëy bi dafa tegu ci lu gaaw ak yàqute gu gaaw ak ñi ci ne moo tax ma xam ne war na góorgóorluwaat ndéem xale la ay waajuram góorgóorluwaat ñu taxaw ci sëy bi waaye lu ko moytuwul ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala sëy bi dina gaaw a yàqu nañ ci jóg nañ ci ñaanlu man nag du ma leen wax lu ñuy ñaanlu waaye buñ ma wóoloo wala ñu wóolu keneen nanu xoolu seen sëy bi ba xool lu ko mooy buñ ko deful ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala sëy boobu du yàgg waa sëy boobu nañ ci ñaanlu rek ndax maanaam kenn ku ne xam na ni Dieyna bu fekkee ñi ngi koy ñaanal wala moom mi ngi ñaanlu moom hilmu nujum bi nga xamante ni yor na ko maanaam muy xamar maanaam muy li nga xamante ni mooy weer moom biddiwam
nit kuy maanaam baax la, nit kuy jagle la, nit kuy ubbiku la, waaye tas yaakaar dafa bari ci moom. maanaam góor yoo xamante ni dañuy ànd ak moom di ko wor dafa bari ci moom. nit ñi nga xamante ni day am ci ñoom confiance ñu jàpp ko ba ci biir def ko ay noon ak ñi muy dimbali ñu dem ba nga xamante ni dañu mujj di ko yàqal te ñi muy dimbali du ci am lu baax loolu moom mi ngi koy gis xamal na ko boppam. waaye sarax yi nga xamante ni moom la ci sarax bu ko seetloo wala ñu wóolu ma seetloo ma ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ne mbirum sëy la te dafa biire te maanaam ay célébrité la ñuy soog a sëy ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala bu ñu taxawee seen sëy bi daal xool ko sarax yu wér dinañ doot sëy bi te dinañ ci toog ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. mais sëñ bi est-ce que ñàkk sëy am na maanaam takk sëy ba mu dëgër këcc. ci wàllum waaw ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala loolu ñu xam batuta maanaam ñi nga xamante ne xam nañ batuta xam nañ lan mooy ñàkk sëy da nga koy ñàkk ba sa jëg sa kër boo fa defoon juróomi jeeg du ñu xuloo du ñu xeex. xanaa xamoo bari na ñuy takk jabar kër ga kenn du juboo ba borom kër ga génn kër ga moo koy ñàkk sëy da nga koy ñàkk sëy da nga koy dëj bu dee jabar mën naa dëj jëkkëram ba lu mu sori sa jëmm ji lay xalaat bu dee jabar noonu sëy da nga koy ñàkk sëy da nga koy dëj waaye képp koo xamante ni dugg na ci sëy yonent bi nee na sëy ak suuf rek lañ war a xool xanaa xamoo Serigne Touba nee na sëy deel maanaam fa mu toll boo doon adat deel nee na sëy dina la jëlee 0 yóbbu la 100 maanaam mën ngaa jóge ci 0 100 dem ci 0 sëy mbir la moo xamante ni mën ngaa takk koo xamante ni yow mii boo ko takkoon tey jii mu war a tënj boo moytu boo ko takkee faatu. sëy am na ñoo xamante ni boo ko takkee te seetlu ko mën ngaa doon milliardaire ci kattanu yàlla ay fan ngay ñaani sarax wala ngay yàqule sëy mën na laa fekk amoo dara nga dugg ci mu yóbbu la fu sori sëy dañ koy xoolu sëy dañ koy ñag ñiy ñaan nag te xam nañ ni sëy boo ci duggee te ñagoo ko lu gàtt lay doon ndax cat yeeg làmmiñ ak def yi mën na koo yàq moo tax ma xam ne topp na ci seen sëy bi te jege na ci. macha allah sëñ bi ba tey ci actualité dañuy dem nag ci li nga xamante ni moom moo di sport nag bu ñu ko waxee xel day dem ci combat yi nga xamante ni bi benn ci combat yi moo jëm ci diggante ki nga xam moom moo di Modou Lo ak Siteu coow li combat bi bëri coow lool ci signature contrat yi actuellement sëñ bi naka nga gisee Siteu ak naka nga gisee Modou Lo ci wàllum xam-xam. waa ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala combat bi dama ni maa ngi koy xool di ko xoolaat maa ngi koy wax ci plateforme yu bari combat nag dañ koy dëpp fonk sarax fonk ñaan ak ñi nga xamante ni ñooy bëre fi mu toll nii seen rawxaan ak seen xuddaam fii làmb ji toll de Siteu borom làmb ji. fi mu toll nii waaw fi mu toll nii Siteu borom làmb ji jekku na làmb ji waaye li may wax di ko waxate làmbam ak entourage am moom Siteu ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala na bañ a am rax. bu amul rax ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala xabtaluñu kenn ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala jekku na Modou Lo waaye leen rek lañ ma wonaat ci xam-xam bu ñuul ak ku ko koy defloo képp ku koy reyloo ay mbaam wala ay xaj wala mbirum fas yi ñuy def sacrifice loolu du mbiram. kon fi mu toll nii am na ku ko bëgg am na ñu koy digal loolu te képp kuy def sarax ci turam na ko def ci ndigalam ndax dégg nañ ko ci ay combat ñu rayoon gileem def ko nii wala luqi ay bëtu fas wala ay dag mala yi da nga koy jaarale fi ko yàlla jaarale ndax yàlla moo nu booleeg ñun sacrifice kenn ku ne xam ne dafa ànd ak ñun looloo tax sarax am solo kenn ku ne xam na ne alquran suratul baqara lan moo ko andi baqara nag la koroog bi nga xamante ne xeetu yonent yàlla Muusa di bannu Israël nit yàkkamti na ba gis ko amul doom mu war ko donn boobu nit bu amul doom ki mu bokkal gën koo jege mu fekk ko rendi ko kenn xamul ku ko rendi koroog ba ñu demee ci Muusa yàlla ni ko nañu andi nag waaye seenuk dëgër bopp ak seenu ñoom yëxut yi nan yàgg a mel ñuy laaj nag bu mel nan yàlla ni leen nag boobu na doon nag bu zone boo xamante ni couleur sàngam ne ngeen ko jal or ba ki ko moom mu tolloog moom loolu te xale bi ko moom baayam benn nag la ko bàyyiloon ci dundam yóbbul ko ci gott ba gott mooy biir àll ni ko dénk naa ko yàlla xale bi màgg yaayam ni ko lenn la sa papa bàyyil waaye boo demee nag bi ne ko nangam koroog ba mu ñëwee yar nag bi bannu Israël ñu tegtal leen nag bi koroog or la ñu jël ba mu tolloog taxawaayu xale bi looloo waral bi ñu demee mu jox leen tegtal ni bu ngeen demee génn gi wala tànk bi fëgg leen ko ci néew bi dana jóg ni diwa ma rey waaye dana tëddaat ndax kenn du dee dekk koroog ba nu ko defee la xam ne diwa ko rey loolu mooy tegtalu sortu baqara njanaaw ak nit yàgg nañ kenn ku ne xam na ni Balqit ak Souleymane hut koroog bi mu demee Souleymane ni heure julli bii ma koy faat ngir hut waxuma fu ndox am ba mu mën a jàpp bu ñëwee naa ko rey koroog ba mu ñëwee la ni ko gis naa jigéen goo xamante ni jant la ñuy jaamu ak weer koroog njanaaw moo andil xam-xam boobu
maanaam yonent yàlla Moussa maanaam sarax yi Siteu war a def dama ni combat bi bu ko bëggee na bàyyi Modou Lo jiitu ko ci làmb ji na bàyyi Modou Lo njëkkoo ñëw Modou Lo njëkk a ñëw Siteu ndax am na tojtal yoo xamante ni nii bu fekkee moo jiitu rek mën na ko dal waaye fi muy ngemboo bu mu doon Ndakaaru te na doon nit ñu néew dama ni ñetti góor ba juróom-ñaari góor nanu ko wër ngemb ko waaye buñ koy wër na ñaari jigéen ñoo xamante ni ay màgget lañ yu mag a mag yu bokk ak ndeyam wala ñu jur ndeyam fekke ngemb li maanaam bu mënee jël gaal baax na fu mu mën a jaar baax na waaye ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala maanaam bu tëbee estat moom Siteu bañ a jaar ci bunt bi te na wut mbalaan moo xamante ni bu dul 9 mètres na doon 15 ñu bind ci xaatimu Suleymaan def ci ay xaatim yoo xamante ni nii xaatim la yoo xamante ni ay kayfaatu biiri la yoo xamante ni day toj liggéey na gàttal nag dem ak ñëwam na tëju ci cummikaayam bañ a bari lu muy dem te mu violé bu ko kenn laalewul dara ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala làmb ji làmb Siteu la te Siteu borom ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala. sëñ bi li nga wax ni révélation la parce que ñu bëri pronostic yi dañ jàpp ne Modou Lo moom làmb ji li nga wax ni fan nga ko teg. waaw ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala Modou de gis naa làmb ji ñu jekk ko ci jekk goo xamante ni laata làmb ji rek dana ko wax laata làmb ji dana sentir ci moom tawat yoo xamante ni bu làmb jeexee dina ni moom laa bërewaale. Siteu jekku na ko ci gàllaaj jekku na ko ci mystique ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala fii nu jëm xoolal Modou Lo bu ñëwee coow lu gàtt bu fekkee am na ci làmb ji digganteem ak Siteu ci bi ñuy daje coow loolu moo koy topp ba te loolooy tojtal bi nga xamante ni Modou Lo sëf nañ ko Modou Lo jàpp nañ ko Modou Lo jekku nañ ko bàyyi leen xel Modou Lo dal giñ ko gisewoon fan yii ak tekki giñ ko gisewoon fan yii seetlu leen dana dolli gàllaaj yoo xam parce que nee nañ Modou Lo laalatul gàllaaj day ñëw laal li combat bi dina dolliwaat gàllaaj dolliwaat ay bagages waaye ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala bu nu sifflé bu dee benn yoon la ñuy génn saako yi lay doon ñaareel ba bu nu ñëwee mooy jël ba te Siteu mi gën a féete ndaw lan ma woon moo ne ca kaw ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala mooy borom victoire ba mooy borom ndam li ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala. am na solo sëñ bi li nga wax nii ci lamb ji waaye tamit nag dañuy dem ci beneen combat muy dox ci diggante ki nga xam ne moo di Ama Baldé ak Franc combat bu doy waar. waa Ama moom ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala neex naa ñaanal su ma doon Franc dama koy wax lamb ji teel na ci moom teel na ci Ama ndax Ama ba muy laaj Franc toog ca plateau ba ñu naan ko waroo koo jël demul nelaw yi de dugal na Franc ci luq bu lëndëm dugal na ko fu doy waar foo xamante ni laaj na Franc toog koo jël Franc dama ni na jógaat ci ay mbokkam na ñaanluwaat fi ko Ama dugal maanaam lamb jooj bu taxawee Ama dana ko duma Ama dana ko daan ndax li ñuy yaakaar ci moom ëppale ko Ama du doole du xeex ba du bëre ba dama ni Ama li mu def ci Franc ak fi mu ko dugal ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala fii ndam li toll bu dëppul Amaay borom ndam li Ama moo jekku te mbër la moo xamante ni neex naa ñaanal ndax liñ naan tàppet boo takkee bët yi sax fit waay gis waaye Ama mooy mbër moo xamante ni fii ba muy bàyyi bëre du am mat si ndil ndax lu ko bëtam may rek fitam xaj na ko bu nee bërët jëm ci caw ci ñu koy bëreel ak ñi muy bëreel nanu seetlu Ama maanaam xay bu gaynde la yor boo xamante ni maanaam mooy ashadu maanaam bu ne bërët jëm si ci yow boo yéexee tuuti lay jóge ci yow laata ngay sentir yegg nga suuf moo tax làmb ji ma gis ci diggante Ama ak Franc maanaam Amaay borom ndam li Ama wa jekku te looloy continuer ba combat ba jeex Amaay borom ndam li ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala. macha allah seex bi ba tey ñu dem ci combat wu Ada Fass ak ki nga xamante ne bii moom moo di Lac de Guiers numéro 2 balaa ñuy dugg ci xam-xam. waa ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala dama ne Ada Fass na dencuwaat. làmb am na ci moom yaakaar. waaye yàqule na lu rëy. Ada Fass dama ni na dencuwaat xamaat fi muy teg tànkam. làmb ji ki mu ko war a bëreel muy Lac de Guiers maanaam ku naqaree bëreel la wax ci wàllu bëreel nii rek ci sport. waaye ci wàllu ñaanlu nag ay borom kurus wér ñoo koy téyel ñaan. moo tax mu naqaree daan. te am na ay saar yoo xamante ni ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala tekkere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon ndax newoon na nit ndax bu ma la daadee da nga tuub mu ne ko da nga tuub yonent bi diina jaral ko lu ne koroog aaya jooju la tari woon ñi yàgg a yor ay mbër xam nañ loolu moo tax Lac de Guiers ay borom kurus ay ñuy tëju ay sëriñ yu doy waar ñoo koy ñaanal moo tax Ada Fass bu foogee ni maanaam Lac de Guiers day yomb combat bii ñu jëm ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala fii ba muy taxaw Ada bu jógul ci boppam dana am lu ko yàqal na moytu jigéen nag na moytu jigéen fii ak làmb ji coowal jigéen bu ko fi amaatee
ak nu mu mënti demee bañ bind ko ci internet ak presse bi mooy ak yàquleem mooy ak tojleem ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala moom Ada Fass. mbokk yi sëñ Moustapha Fall saltigué la ñu fi invité tey fii ci Setsima TV dégg ngeen nag li mu wax ci li nga xamante ne moom moo di wàllum actualité mais sëñ bi nag dañuy dem ci li nga xamante ne bi moom moo di wàllum xam-xam sëñ bi sa digganteeg seet. waaw seet moom kenn ku ne xam na Cheikh Moustapha Fall ak seet moom maa ci bàyyi sëriñ ci man maay borom jooni borom seet bam ni jaxran Cheikh Moustapha Fall borom ñetti njaq yi Cheikh Moustapha Fall borom sondeel yi dama ni la seet bu ma neexee du ma toog sax du ko defen damay gëmm sax ñu may woon say mbir kenn ku ne xam na ni ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala ci man ngay déggee ku may liggéeyal seet ngay laay njëkke ci yow newal ba Amérique newal ba Hong Kong sa tur yaay rek laa soxla ma tari la sa jëmm ji ba nga xam ne yow la dama seet ku ma koy def bu ma la gisul waxal ma delloo la sa xaalis ndax dama koo man bokk ma sëriñ si nga xamante ni boo nee leen seet ñu ne du ma ko def dama ne boo demee hôpital dañ lay diagnostiqué boo demee feneen ak feneen dañ lay seet gaw ma liggéeyal nit te seetoo ko xamoo luy tabiyaam nit da nga ko seetal ba xam ne sangoo gën ci moom wala saraxe gën ci moom wala takk gën ci moom wala lan mooy xay mu nujuum wala lan mooy tabiyaam man ci loolu laay ne seet moom maa ci koo xamante ni Cheikh Moustapha Fall borom jërën foo nekk ñu war a jëflante naa la seetal ba wax la sa jëmm ba pare wax la li weesu wax la li nga jëm ak fi nga toll ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala moo tax ku may jëflanteel Cheikh Moustapha Fall saltige borom ku bëgg ni kun ku bañ ni kun ku may seet la ñuy njëkke ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala seet moom dama koo jekku seet maay borom ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala macha allah cheikh bi buñ nee seet nag xel day dem ci li nga xam ne moom moo di sarax ndax nit ki mën nañ koo saraxeloo te seetloo ñu ko ndeysaan waaw mu mel ni noonoo baax nag xanaa xamoo sarax dana dëpp nit sarax dana tëj nit maanaam nit ki war a saraxe xaal nga ni ko saraxeel pom wala nit ki war a saraxe ceeb nga ni ko saraxeel xar ñu bari léeg-léeg nga digal ko nit mu ne la dañ ma koy tere ma rey ko am na ñoo xamante ni seen rawxaan yeew xar la bëgg am na ñoo xamante ni seen rawxaan ñam wu tooy la war a saraxe am na ñoo xamante ni lu wow lañ war a saraxe am na ñoo xam fir wi lañ war a saraxe seet boo seetalee nit war ngaa xam luy saraxam boo fekkee tappalewoo boo fekkee tandawoo waaye ñu bari li tax ñu neex a seetal muy maanaam da ngay gis ku ñëw sëriñ si wax ko li la dal yëpp sëriñ bi soog laa seetal mais kooku bu dee ab defean wala térian mën na laa jaar seetal la dama ni la sarax daal képp koo xamante ni defal nañu sarax mën na laa fekk ngay lijjanti këyit bëgg a tukki ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala sarax bu ndaw ñu digal la ko mu doon teg jàppandil mën ngaa fekk nga war a taxaw maanaam war a jëm ci yoon wa të ci kàttanu ñu jox la sarax loolu dem mën ngaa war a am jafe-jafe doom ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala wala nga yàqule wala nga yóotu place ñu wax la ay sarax loolu dem sarax daal képp kuñ ko digal wax la sarax li jaar yoon benn peketu mbiskit rek wala boolu laax buñ la ko digalee te mu doon sa tabian doon sa liimi tur ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala sarax boobu dalay jariñ moo tax mënoo liggéeyal nit te seetaloo ko waaye ci biir seet gi nag nan la woon rawxaan yi lan la wax muy saraxam bu dee nag sax na ko góorgóorlu def ko ndax loolu mooy li koy jàllale ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala macha allah sëñ bi ba tey bu ñu nee sarax xel day dem ci li nga xam ne moom moo ubbeeku ndax yenn saa nit ki dina ko tëju ba lu mu lijjanti du sotti ndax ñu ne ubbi doomu aadama am na loolu am na waaw ubbi ko am na maanaam nit ki léeg-léeg mu sentir tëju ci boppam tëju nag rawxaanu rab dana ko def tëju maanaam yàqule dina ko def tëju nit ñi nga xamante ni ñoom lay dal dinañ seetlu nit ku tëju ñaare léeg-léeg boo ko xësoon dig dara ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala bu koy am sax da koy bett waaye bu ko siwalee day yàqu nit ki bu tëjoo mën naa yor téléphone am suba ba ngoon jot ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala kenn du ko woo téléphone wala nit bu ko waroon jox xaalis dana jekk-jekk ni ko fàtte woon naa ko tëju yooyu lay def ci mbir tëju dana def say mbir ba nga xamante ni boo jëloon say këyit yóbbu ko ci fa ñu wutee liggéey këyit ba mën nañ ko jël dugal ko ci biir dossier yi di la tëb di woo ay nit mën ngaa jël sa këyit yóbbu ko ambassade këyit toog di maye visa di ko xool di ko romb tëju li muy def ci bët waaye ku ñu njabar ku ñu yàqal nga yor yaram wuy diis wala yaram wuy tayal wala ngay bari tawat wala boo jógee ba ni maa nga bëgg wuti dara maanaam bala ngaa jóg mu naaj xeetu tëju yooyu képp koo xamante ni dal na la boo gisee Cheikh Moustapha Fall Kaman saltige borom ku bëgg ni kun ku bañ ni kun ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala boo demee di nga gis sa bopp ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala macha allah ba tey sëñ bi ñu avancé ci li nga xamante ne bi moom moo di xam-xam waaye nag yenn saa yi nag ñu sànni nit ki kort sëñ bi am na feebar yi nga xamante ne bi nit ki yàgg na di soxaale moom xamuñu lañ la nekk kort la ndax dindi kortu am na waa dindi kortu am na ndax kortu seen ma damay bañ a tudd benn xeet waaye nit ñi daan naka léeg-léeg bu ñu ëffee ngelaw sax mën nañ koo def ci weñ wu jóge ba fii dem ba pari dal la
maanaam def la yaram wuy newi wala def la góom goo xamante ni day gasu ba yax wi nga di ko séen jóge naa fi dem ba Guinée Bissau maanaam Sowru Fall ma yóbbu woon kër magam yi mi ngi may dégg koo xamante ne Italie la ne xaw ma Amérique daan wër pays Europe bi bañ ko defee mooy ak toogam korte nu na lay def dindi njabar dindi korte ku ñu sëf xeetu affaire yooyu mën nañ laa def korte mu doon biir boo xamante ni dootul rees mën naa doon yaram boo xamante ni day newi mën nañ laa korte def la góom ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala boo xamante ni dootul fendi ba koroog ngay faatu waaye xeetu korte yi képp koo xamante ni dal na la ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala yaxu xaj rek buñ ko amee mbaa yaxu mbaam am luñ ko booleel am nun la ko defloo ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala góom ba lu mu xóot dana dem ba nëbbu cangat yi dana ko dindi korte moom ku mu dal ak fu mu la dalee ak koo xam ku mu dal boo ko andilee Cheikh Moustapha borom kéemaan ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ñu dindil la ko. macha allah loolu am na solo sëñ bi waaye nag dañuy avancé jëm nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Europe ndax ñoom nee nañ heure bu sëñ si di def émission rek duñ leen ci boole ndax ñoom dañuy am problème mu ay papier yi nga xamante ni boobee ba tey dañ koy lijjanti waaye dara du sotti ndax sëñ bi ñaanu papier am na. waa ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala këyit moom ak bu mu mënti doon moo xam wàllu visa wàllu ENAM wàllu jàng wàllu concours maanaam këyit moom léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni ay këyitam mi ngi ci ambassade at nit ñi di dem di ko fi bàyyi ñaani këyit lu am la ak nit ñi nga xamante ni dugg nañ ci gaal yi wala ñu jóge fii sax am fi visa dem ba Europe këyit tëleen fa këyit moom Cheikh Moustapha Fall Kéemaan waa Europe xam nañ ko ndax 2019 ba léegi ñi ngi ci lii man nag li ma naqari fan yi rek mooy dóorkat yi tappalekat yi nga xamante ni ñoo ne ci internet bi ñenn ñi daanaka dañuy yor seen téléphone saa boo leen envoyé bloqué nañ la wala dootoo leen jot man nag de thèse bien moom képp ku ma mës a lekk sa xaalis yu andilu ma la garab wax ma képp ku ma lekk sa xaalis jotatoo ma wax ma ndax li ñuy liggéey dañ koy liggéey bi isnillahi tabaaraka wa taala ci kàttanu yàlla ñii buñ demee ñàkk kayit ay at tax na ci tool yi la ñuy ne ñii dina ci orphelinat yi ñii dina ci maanaam maison abandonné yi ñii di waaye ñàkk kayit képp koo xamante ne yaa ngi Europe ak foo ne mu dal la wala nga ne fii nga di ko lijjanti boo gisee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ñu ñaanal la ci kayit nga am ko kayit bu jàppandi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. macha allah cheikh bi balaa may dugg ci dernière question bi muy li nga xamante ne mooy moom moo di wàllum siti damay ñëw ci wàllum am doom ndax te nag nit ñi nag soxla nañ loolu li nga xamante ne moom moo di wàllum doom. waaw ndeysaan léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni maanaam am doomam dara defu ko lu dul rawxaanu rabam moo koy téye rawxaanu rab dana téye nit ba lépp loo xamante ni téy na ko ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala mu def ko ngelaw rab dana la bëgg neexaloo ko ndax kenn ku ne am nga rawxaan ndax yàllaa nu bind wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduni kenn ku ne am nga rawxaanu rab bu dee jigéen nag mu bëgg la nga sëy te tàgguwoo ko mën nay dox sa diggante sa pays ak sa borom kër loo fa sëy mu def ko ngelaw tëj sa butitu jurukaay nga foog ne waroo jur fekk war ngaa jur képp koo xamante ni taxaw nga amoo doom wala nga bëgg ay seex kenn ku ne xam na ni li nga liggéey yàllaa ko wax ci alxuraan innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaanitina wal qaanitat wa sadiqina wa sadiqat wa saimina wa safiat wa hafidina furujum wal hafizat wa zakirina aadalaalu mafiratu ajran aziman ñi bëgg doom ñi bëgg ñaari seex ci kàttanu yàlla tabaraka wa taala Cheikh Moustapha Fall borom seex yi borom jigéen ñi taxaw ci kàttanu yàlla tabaraka wa taala bu ñu settee ñu jëfal leen ko fexe ba seen taxawaay bi noppi moo xam koo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi doon jur sa jur taxaw ak képp ku ko amagul ci kàttanu yàlla am na secret boo xamante rek mooy dal bari na ñu ñàkk am doom li leen di dal ba ñuy xale planning lañ defoon planning day tëj maanaam li nga xamante ni maanaam mooy butitu njurukaay waaye képp koo xamante ni taxaw nga fii rek maanaam ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala moo ne nii ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala garab gi képp koo xamante ni gisatoo gis mbaax ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala boo nu settee moo xam gisatoo ko buñ la joxee sunuy garab yi bis bi boo ko naanee ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala gis ko ñun moom képp ku taxaw ci wàllu doom boo gisee Cheikh Moustapha Fall am ko ñëpp ñi nga xamante ni nag ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala bëgg nañ wàllu ku leen noobal ndax léeg-léeg nit ñi maanaam bëgg nit ay at ku la ñaanti dem ngay góor mënoo am soxna képp koo xamante ni bëgg ngaa téye sa borom kër ñu noobal la ko noobu almet ji xam ngeen ko maanaam noobu soble bi xam ngeen ko noobu guro gi xam ngeen ko noob giñ lay defloo nga yóbbu ko ci bàmmeel am na noob gi nga xamante ni moom lan lay nooploo nga sangoo ko ci gënn boole ko ginaar am na ñun ñooy Cheikh Moustapha borom nopp
lépp lu jëm ci mbirum sëy daal ak taxawaay jigéen boo seetee saltige Cheikh Moustapha Fall Kéemaan ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala mu defal la ko. macha allah sëñ bi sama dernière question nag dama koy jubloo ci li nga xamante ne moom moo di tawat su ma nee tawat xel day dem ci ndoxum siti dem ci hémorroïde yi nga xamante ne aussi mi ngi toj dëkk bi ak wàllum kattan ndax yooyu aay nga ci sëñ bi. waa ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala wàllu kàttan moom man maay borom kenn ku ne xam na Cheikh Moustapha Fall ak pommade yokk awra bi ndax siti maanaam mooy jël nit di ruutal ay karawam maanaam di tàngal biiram di yàq mànduyam di xonkal ay bëtam ci kattan wala yaram wuy xatan wala yaram woo xamante ni day diis siti day mbir moo xamante ni ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala bu jàppee góor wala jàpp jigéen mën na koo tee am doom siti day mbir moo xamante ne bu la daree mën na lay jeexloo ngay jeex fekk siti kase la yooyu nag ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala siti ku mu dal chronique lu mu mënti doon ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala boo seetee Cheikh Moustapha Fall dana deñ képp koo xamante ni fajoo siti bu yàggee mi ngi lay yóbbu ci hémorroïde nag moo lay teeraloo di la balanaloo doo dem duus sa yaram wi tayal ngay naajee yow sa yaram wi diis mën nay dem ba nga xamante ni mën nga toog semaine doo dem duus nga foog ne te ngóora la fekk machine buy wal daa war a génne nit ki warta toog gàtt benn fan a xaaj te demul duus hémorroïde bu la dalee mën ngay teere mën ngay dem ba nga xamante ni bu la yabalee nga dem ci duus ba doo génne dara wala léeg-léeg nga dem ba nga xam booy dem duus day génn comme fas nga pare di ko dugalaat ak sa baaraam képp ku mu dal ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala boo gisee Cheikh Moustapha Fall fa dina deñ képp koo xamante ni diabète maanaam wàllu ulcère wàllu cancer wàllu tension wàllu hernie wàllu nerf sciatique ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala képp ku mu dal boo seetee Cheikh Moustapha Fall incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa dina faju pommade bii nag ku ne xam ngeen ko pommade yaa ngi fi pommade yokk awra borom ñaari ngëpp ak xaaj borom 45 minutes ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala moo nekk nii dana yokk sa kàttan yokk sa ndox ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala garabu kàttan nag moo nekk nii sunguf si sungufu jooni sungufu dem comme façon naaru góor moo nekk nii képp koo xamante ni yaa ngi néew kàttan ndax am na ñoo xamante ni kàttan dana tax ba dañuy dem ay fan li ñu yor du jóg wala seen awra di dellu ba mel ni bu xale am na ñoo xamante ni mën nañoo dem ba seen soxna bu laalu seen awra du jóg yooyu yëpp dañ koy faj am na ñoo xamante ni bu ñu demee benn la ñuy am na ñoo xamante ni bu ñu demee mu jóg ba ñuy waaj a dugal ci péyub ndaw si day delluwaat xeet yooyu yëpp kàttan du koy def incha allah rabbi képp koo xamante ni kàttan cité la ko may wala stress wala wàllu wér-gu-yaram wàllu kàttan boo ci seetee Cheikh Moustapha Fall garab yaa ngi fi pommade yokk ci jigéen ñi sëy bëgg a taat ans ween ci kàttanu yàlla tabaaraka mi ngi fi ñi nga xamante ni am nañ biir bu rëy bëgg koo wàññi ak ñi nga xamante ni ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala biir dañ ko bëgg a yokk ak ñi nga xamante ni maanaam dañoo bëgg a yaram wu jeex wala nga am yaram ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala boo seetee Cheikh Moustapha Fall émission bee gàtt waaye lépp a ngi fi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. macha allah ñu ngi lay jaajëfal mën nga ñoo rappeler sa numéro sëñ bi. waaw mu mel ni kenn ku ne xam na samay ñaari numéro li may wax rek man bokk ma ci gars yi sama benn waaye daf ni ma bërki démb mënoo am xaalis sénégalais dafa bëgg ku jafe da ngay bàyyi say téléphone muy sonné wala maanaam vocal yi nga di ko bàyyi une semaine ma ni ko man rus naa di nelaw sax du ma wuy nit man aw ma secrétaire aw ma kenn ku ma jot man nga jot numéro yi ku ma ci wuyu maa la wuyu 77 235 41 75 76 275 25 18 dina nekk ci ban écran bi képp ku ma jotul mën na ci mbir wala liggéey bi xat vocal ma foo nekk dinañ la tontu te boo waree jot sa bagage fii ba Amérique fii ba Chine fii ba Makka fii ba Arabie Saoudite foo ne ñu jox la ko ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala nun daal ñi ngi noonu nekkal fi jaam ñi ñooy Cheikh Moustapha Fall borom def gis Cheikh Moustapha Fall borom ku bëgg nikun ku bañ nikun ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. macha allah ñu ngi leen di jaajëfal mbokki internet yi Cheikh Moustapha Fall la ñu fi invité woon fii ci émission bi di leen jaajëfal di leen jox dig daje bi benn yoon incha allah jërë ngeen jëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér